Yo, dara xeyu fi sorti dembla te ju won di war talent bi dañ ko sukk lig ligue succès bi mo ngi xaar bala ñi tag ma len di fay deg luma xamne ñoni larme suma tak radio ta ba day dego samay xibaar do no ma xam limay wuti xamo lu tax ma yor bokkar mbodu xarif la juk xam xam bu leer bi moma yar ay boy jobul comme ni mam ñu war di samne ay ginar siw bu yeme rek ci somay rabbe fayna lay dinar wer yu neew ma deg lar fi deg suul seni nar nan fi samay bar di mandi wo moy dulli neen nga mar jogi seni pese ñaari tang ciar seni ciar degi babi neena ma hip hop yaay ki koy defar nako fural ba mu fur. Bonjour, ami et mélomande qui va se jouer à Mangasin Bomondé, grâce à l'équipe de FTD, Sarafondé, Amatinande, qui est en contact avec le président du journal de Sédhiou Hip-Hop Feeling. Le journal de Mangu l'a fait demain avec son équipe d'Infek, Atis Rapper, Séni Pony, poser quelques questions sur Séni Carrière, à côté de Mangu Lajelen, Makalani Wadi, événement Bomondé, Sédhiou Hip-Hop Feeling. Les gars, vous voulez faire une carrière, moi, c'est une quatrième édition. Donc, on a Wadi Lengo. Le 26 bini tamit dañ ci nekkal. Ok gars, bu len faté ni que tay ji ni tamit lañu wara dem sékki ji sunu premier groupe de rap ni jël moy wa NKG. Hey guys, restez ci côté sur notre chaîne YouTube 20 Events TV. Ok guys, ñu dem len. Yeah. Yo, sen rap bi amna énergie. Mais du gay ñu ngi ni yegg nañ ci gay yegg nañ Julescounda actuellement ni ñu ngi ni di tok ak wa NKG team donc bo yaangi ni ma tambalé ko jox gay ñu présenté wu. Ok toujours c'est NKG from Julescounda mini xam mo lolu ba ke may jaar sama gay sama fans yépp suñu mélangé le même jour fatay ñu la ak 28 distance li nga def dafa kiyo dafa bax xam na moy lolu quoi ok ma ngi déggé sama gaay yi ok mais jo yow tour bi nak tour bi jox ñu neex man mahaza la tour quoi mahaza la tour ok mahaza moy sama surnom bi quoi moy sama surnom bi ok sa deuxième artiste yeah c'est Black 227 mangi ñu sama gaay ñeko wa bit jamar fam ni ben esprit suñu fans yi comme haza lu mu waxe ye may jaare ñep quoi ye jaare gaay ñep rek loolu ko rek. Ok gaay tay nak ñu ngi ni Julescounda comme ni ma lan ko waxe dara du yomb mais wa IKG tay nembi fu mu joge ba yex fi ni tay quoi tour bi fan la jugge ba yex fi ni tay parce que IKG ñu bari buñ ko déggé mu ñoo xam lan la légui lool la bëggon ngeen faram faccal mako ak sama téléspectateur yi ñoy sétal vraiment MKG fi la dégg quoi Julescounda fi la dégg quoi bon depuis ay 2015 yoyu quoi ñu nekkon xalé quoi xam nga am ay groupe quoi ci gang yi quoi parfois dañu tok ci bédé bi amma tegg ay but fawonté moy lolou quoi dem set ay concert quoi non la fay démé après benn jour lañu tok ni xalatal ñu né pourquoi pas ñun tamit duñu bok ci kër bi quoi tegg benn groupe rek xamu ci lañ comp défé tuddu suñu groupe bi MKG moy ñol ci ngi gang quoi waaw après lolou lañ défé ba xam nga MKG jaar bégg ci fi quoi non la fay démé. Ok non la fa démé wa MKG donc tay fan gis ngeen am ci game bi quoi lan moy sen vision ci game bi lu sen vision ci game bi. Ok manam ñun ci vision ci game bi manam fi ci hip hop feeling manam dafa xaw dess quoi mais bo démé tawon bo démé dagal nga xol fofu mu am hip hop feeling mu am doole ñun ci fi lool mo ñu mande quoi waaw lool mo ñu manté amna ay jeune talent yo xamanteni dem ñu fenn amna suñu graay ñom dañoo rap bo songu ana ñom dañoo bay rap mais ñun fi Sedhiou fi lool mo ñu manté fa gaay jappalé ñu apprécié waaw. Ok leer na ñoko deggando gaay ñoko deggando gaay ñu né game bi fu mu tollu ni dafa low xam par rapport ak lu ñuy gis town affaire yoy non mais est ce que du lolou yene ko waru ta job tamit andi ko fini quoi parce que lolou sen liguey la quoi ñi nek Dakar ñom ñoko liguey fet
légui lolu est ce que du won seen liguey yeen tamit mais mk ji ñaata so ngeen jotta paré actuellement ni ñaata tito ngeen am yeah heure bi ñoo ngi ci ñaar so ak ben fitrine quoi yeah mais ñoo ngi préparer lu 10 décembre bi quoi inshallah après gaay ñeen dégg quoi inshallah lolu dina ma neex parce que dina am lu bess lu wacc ya ma gëna am comme ni ngeen ko waxé hein donc par rapport ak événement bi tamet no len ko gissé ak no len koy wajé no len di wajé Sédhiou Hip-Hop Feeling no len ko gissé daw parce que jot ngeen ci dundou expérience ak ren ji ni no len koy wajé quoi daw mom ki projet 22 19 ko dafa machallah dafa ki dafa carré quoi jallon na bu baax ci ko jamb quoi wa légue projet bi ren dañu préparer xama moy lolu quoi dañ ko préparer bu yag ni togu tek quoi di togu tek quoi moy lolu quoi moy deug donc actuellement ni fu mu toll ni MKJ lan moy don sen cadeau sen message bi ngeen di lancer wa Sédhiou ak lan moy don tamit sen message bi ngeen di lancer sen public est ce que li ngeen di def aussi tam sen public bi ngi koy like yeah message bi ñu lancer moy gaay public bi ñu jappalé ci artiste quoi parce que heure bi Sédhiou Hip-Hop Feeling public bi mo dess quoi parce que mo faible quoi gaay loolu ñu wara jappalé xonga jappalé boy public yi mu jappelé artiste yi parce que fete fi ngay gis quoi public yi gëmuñu affaire hip hop quoi té lool dañu wara bayyi lool ñu japp boy parce que boy fi amna ay boy yu talentueux wa ñoo ngi fi ci town fi ñu jappelé boy xam nga boy ñu gëna avancer man loola wara wax ci message yi quoi yeah gaay ñu préparer rek defal japp ci combat bi quoi ñu réussir ko quoi ci hip hop film mu dem ci kanam quoi té ñun encager loolu ñu def dañuy yëkëti ci hip hop film ci kanam mu gëna sori quoi yeah inshallah rabbi ok yow itam lan moy don sa dernier message man mom sama dernier message moy comme ki lu mu wax ci Sédhiou Hip Hop dafa dess wa le lolu pour mu avancer fay gaay jappalé ñu ko ñu atisi ñu dañu gëm suñu bop ñu liggé wa mu tole ni mom kay artiste ñu ci ligue wa ay lolu quoi guys content na mais bala ngeen may gëna content lo nama ku nekk jox yeen 4 bar deugar yeena ma gëna xam ben freestyle bu gatt ni rek ngeen may mako xana lolu tamet ah lolu warta metti ha mat wa shab niga MKZ la ñong ci job bi te dafa lu nice rap yi di ñep te dañu di xaar mom fu ma me tem te dafa ci sori ma nga ci hip hop no do ma def dara ya niga dama togg nga xaar mo lu me text game paré na décembre bi dañu koy jëngal ñoko mom wala bo lol la ok fu ñu tollu ni émission baangi waja jeex mu ngi waja jeex puisque fu mu tollu ni actuellement kuy sen manager Lemzo, ok, ma yakane mu ngi fi mais bro. Ok, amul problème les gars. Donc émission baangi ni fi la won Sédhiou fi lay xewé pour chaque fois non la fay démé. Tay ñu ngi Julescounda en face rond-point bi. Donc ñu ngi ci wétu boutique Nari, je sais pas. Non là. Ok, non la fa démé. Donc gars, je vous aime bien mais xamna né après ma parler là. Waouh. wa Sédhiou jappalé boy ci game bi quoi parce que bo yam talent gañi to fi li jappalé ni jot dara mais bo ñu ci liggéey bu baax wa Sédhiou dégluma wa ma la ndiga from leather boom rek ñi gañi di yaré dé
non la fa démé. OK, merci. Xamna ni émission bi day waja jeex, kon gaay bu len faté Wanted-Beatz ji Avec TV le, bu len faté abonné wu, aimé, commenté et partagé. Donc non la fay démé sa su nek. Tay mané len Julescounda lañ nékkon. Donc actuellement l'émission va prendre fin. À la prochaine. Yo, dara xeyu fi soti demb la teju won di war talent bi dañ ko sukkal liguey succès bi mo ngi xaar bala ñi tag ma len di fay deg luma xamne ñoni larme suma tak radio tax ba day dego samay xibaar do no ma xam limay wuti xamolu tax ma yor bokkar mbodu xarif la juk xam xam bu leer bi moma yaay boy jobul comme ni mbam ñu war di samne ay ginar siw bu yeme rek ci somay rabbi final ay ginar weer yu neew ma deg lar fi deg suul seeni nar nan fi samay barki mandi wo moy dulli neen nga mar jogi seeni pese ñaari tang ciar seeni ciar degi babi neena ma hip hop bi yaay ki koy defar nako fural.